Selamat ya, ada yang berwarna kumboi aris ini war masih mendawan ada parla su kumboi antren ma antren ma igena bah lagi dengan itu gini ma lagi sen sama dia fresh bini harmo lang kuda ci fresh bisu bini ham dengan mana am zoi antren ma normal dah ham ben du open dengan am antren ma beko butu ge fi fi mo def fresh bini bo fi tuge fini bini entraînement bo fa tuge mo ro jure ñu li ñu xam comprendre la c'est un big cœur bi nek ni condition physique bo bu ngay boss wa bo bo ngay bessé bo bessé bam ag dina la laaj dina la laaj benen bi après bu la laajé bo entraîner ba nga xamé condition physique mom jéxal nako légui da ngay dugat fi xarmo la légui be ci kaw na ngay boss mo motali def ci entraînement bi quoi am def ci france ñu ko comprendre isa bobu non ci kaw non mo ngay matali en plus ci nga gëna am entraînement ma féké sen milieu terrain sax mo ci gëna ki quoi milieu terrain boko amé gis na li nak effectif ni la jox quoi gis na pour nga boko matalé ñu may roy bonus yoy yoy non ma semaine da abonné le partage gis na sama entraînement bi ni nga man ni lay entraîner comme nonu ma lay war rek ni lay entraîner mas men da abonné re par radio wa gis ko entraîner nak comment na ni rem nak ngay ñam ci building ka ki wala ben jazz comme da ma lo gis na messi nak avant bi ni comme histoire messi bi ci dream de bi ni la quoi fu ne def yu wacce xola ki jabi momit